képp ko am xel billahi képp ko am xel su fekkee da ngaa def loo wërta def benn sa portable bii nga yor bii moom la saytaane ñëw léeg-léeg di la xiir nga am fooy dugg jamono jii laay wax billahi di am yooyu xool ta nga xam kenn lii wuroo ko xool xam nga ne xel lii nusuus yi du alxuraan du sunna lépp da koy tere xam nga ne lii maanaam ngor da koy tere kersa da koy tere léeg-léeg saytaane mën na laa man loolu moom du ma ko weddi ndax doo nekkoo malaaka waaye boo ca noppee baagal ba toog war ngaa xam ne yàlla dana ñëw xam nga kañ lay ñëw buy ñëw nag ni muy ñëwee léeg-léeg yàlla na nga xam ne lii loola la ndax ñu bëri léeg-léeg yàlla ñëw ne leen loola du woonu yoon na ngeen ko defee waru leen ko defee noonu ba noppi duñ ko xam léeg-léeg yàlla da leen di bàyyi bañ takk soxna bàyyi leen bañ takk soxna bañ ciital macha allahu taala ba nga xam ne ñëpp ne nañ ci maanaam kii moom macha allah sama borom ñëw ne ko yaa nga doon xool te waroo ko woon a xool da ngaa jiitu woon sa bànneex boobee yaa ngi ko waroon a nekkandiku ba ci kii nii waaye da nga koo jiital da nga ko anticiper ngeen di wax da nga anticiper sa bànneex bi loola nag kon nekkandikul fii mooy li nga war a yëg ci kii doo ko yëg su ko defee kooka itam moom yëg na ne maanaam góor nga ne gone léegi waaye ndekete am na lu xew li xew nag lenn képp koy mën a lijjanti mooy nga dellu ci sa borom yàlla waxoon naa ko jenn waaye barki démb ma ne ko bàyyil ba guddi nga toog fi barab nga ne yàlla maa ngi nii na ko dox ba daan waxee man Mor Ndiaye maa ngi nii dégg nga dox ba da ko daan wax yàlla man Mor Ndiaye maa ngi nii lee ma defoon xam naa ne du lu ma waroon a def sama bakkan bi képp moom nga def la woon ak saytaane mii nga xam ne si da nga koo may doole képp moo ko def la woon waaye man maa ngi nangu ne loola njuumte la rabbi inni zalamtu nafsi faghfir lii maam Adama ba mu laalee lam laal lu mu wax rabbana zalamna anfusana lu mu ci rek wa in lam taghfir lana sëñ bi ñàkk jom ci kanam yàlla ayut ñàkk jom ci kanam yàlla ayut laa wax nun ni yàlla sa borom bindee foofu force ñu ñàkk jom foofu force ñu ñàkk jom laa la wax nii lekk ci sëñ bi xiiwali yàlla yi ba pare wul ba digg di ko mooy defe nga ne loolu jaadu na subhanallah loolu dafa jaadu ah lekk ci xiiwali yàlla yi ba pare lekk ba reg maanaam nelaw ba na say ba nelaw yu doy nelaw ba man sëñ bi ñaan man fii gis xiiwali yàlla yi musiba la nar a indi sunu mbir de billaahi musiba la indi parce que maanaam ñun dañ koy jëfandikoo moo baaxul yow da ngay naan man di macha allah lekk mu neex macha allah tëdd fu neex macha allah di nelaw mu doy macha allah ba pare loolu ndax li ci yàlla sama borom yeyoo mooy ñu koy mooy ndax loolu la ci yeyoo waaye danoo ñàkk jom loolu man de su man xaw ma leen man seen bopp yéen kenn tumatu fi tumal kenn dégg nga waaye maanaam taxaw ci kanam yàlla ne ko damaa ñàkk jom moom maanaam du dara ci ab jaam nga ñàkk jom rek danoo ñàkk jom dong lan ñàkk ndax bu ñu amoon jom duñ fi jëfandikoo xéewal yi ba pare warul di ko mooy ah te kat li gën a doy waar mooy yow ci ay xéewalam ci nga koy moyee yow moo dara yow wa dara booloo amoo ko te li nga amagus néew maanaam ba fa séenoo koo delloo ko ci njukkal waaye da koo bëgg a jël pour moyee ko yow bët yi ñu la jox di amoo dara loo ci def lu may di ci siraan yu woon xanaa xalaatoo silmaxa yi xanaa gisoo ñi nga xam ne dund nañ ba faatu mosuñu gisuñ dara waaw sa noppi yi nag nga bëgg cee diglu lu araam ñi gën a garaawati nag waliyaasu billahi taala mooy dégg nga ma sa loxo bii dégg nga ma maanaam nga di ko tàllal muy dem te nga xam ne maanaam doole ji muy demeeg yëpp ak kàttan gi ci nekk yëpp moo la koy jox nga di ko tàllal di ko jëmee ci foo xam ne si xam nga ne lii amadi doomu aadama xam naa ne jaaxal na ah xanaa yàlla nu bind noonu rek nag maa yàlla na ko bind noonu rek ndax xam nga suñ bakkan yi dafa doy waar inna nafsa
la amaaratum bi suu waaw léegi-léegi nit di def ak mooy yàlla jamono bi mu koy def xam na ne lii muy def ak mooy yàlla waaye day mel ne seytaane moo ko ci man dana ko def mu xaw koo naqari sax dana ko naqari ay fan ndeysaan muy toog di sentir wax dëgg yàlla wur mu ko woon a def nangam mooy an nafsul lawaama ñu bëree bëri sunu sama kalaas gi nafsul lawaama lañ yor nafsul mutmainna ak guñ ci mooy da ngay def dara sa bakkan ñëw ne la xam nga ne lii waru ko woon a def de xam nga ne lii waru ko woon def xayaa ko tey mbedd mii ngay dox gis si jigéen joo xam ne si sulu dara lu baax nga di ko xool yaa ko xool lan moo tax nga di ko xool yow dañu ko tërëwut yow yàlla la koy tere de ba noppi yàlla mi la ko tere mi ngi lay xool nga di ko xool xam nga loolu gën a garaaw de loolu garaaw na sëñ bi yàlla mi ngi lay xool ba pare nga di ko xool est-ce que kon am nga kersa ci yàlla ma laaj la sa diggante ak yàlla ndax dëgg ndax fekk boo ko rusoon dëgg ndax nga def lii te Baye Daouda mii nga xam ne si maanaam moom yow da nga xam ne am na fu mu la teg képp yaa ngay rus moom mu gis la ngay xoolu jigéen xanaa man war maa rus man Baye Daouda mii gis ma maanaam ma jàgg ma ne jàgg jigéen di ko xool nii moom day njëkk a tiit moom day tiit li mu njëkk a def day tiit waa kii te day tiit ba pare dama ko mën a wax man du mën a jàpp saa loxo ne ma suñu liggéey def jadoo du ko man waaye daal dana am lu jóge ci moom kon léegi te seytaane bari na de suñ ko nattale woon ne am na itam day jàppal ne seytaane man rek waaw bu jàpp ne maanaam asanku naa de dëgg la seytaane ji ma nga ma man ci jamono bu jooju waaye man naa am a del suwaat de waaw xam nga nag ndeysaan danoo néew doole wilaay waaye bu fekkoon ne li ñu yàlla tere dañ ko bàyyi complètement définitivement maanaam góorgóorlu ci li mu ne nag suñ xol yi dañuy yëg ne ak leer moo ci nekk billaahi dañ ko yëg billaahi dañuy yëg xalaawatul iman ban neexu ngëm yàlla dañ ko yëg mooy yàlla yi ñu bëri ci suñ jamono jii